daga ñu ñu leen di ndokkel ci seeni fête abadan ngir ndokkel leen daf ci nekk gërëm dañuy mandargal ci wedd yàlla te loolu lu dangereux la bu nit waxee ndax daga ñu ñu ndokkel leen ngir rafetoo ak ñoom comme ni ñuy ndokkelee ñun suñu fête tont bi mooy déedéet ngir suñu fête alhamdulillah fête la yu lislaam nangu seen fête ñoom fête la yu ñu sos la bu nekkee dëppoo na bés bi ñuy feetu ak juddu bi Issa loolu ba léegi lu ñu sos la ci suñu diine ñun ngir yonent yàlla Issa alayhi salaam nekkul woon di feetu bisub juddoom bu nekkee ni wirul bés boobu ñuy feetu tombeek bisub juddu Issa alayhi salaam loolu lu ñu sos la ba léegi ci histoire ngir amul benn cosaan naka lañ leen di ndokkalee ci mbir moo xamante ne nekkul feet suñu diine waaye tamit xamuñu tabbiwaayam ndax dëppoo na dëgg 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 ak juddub Issa wala déet bu nit waxee lu ñu xam la ni lu bëre ci ñoom ñu ngi koy feetu tontu bi mooy na bëre ci ñoom ñu koy feetu na dëppoog juddub yonent yàlla Issa waaye loolu lu ñu sos la ci suñu diine ñun amaa nag bu nekkee ñoom ñun ñuy ndokkeel suñu feet ñun suñu feet ñun yu lislaam nangu la alhamdulillah lu yella la ci ñoom ñu daal la ñuy ndokkeel bu nekkee nag ñoom ñun ñuy ndokkeel si seen feet ñoom ndax dagan na ci ñun ñu daal leen delloo ndokkeel boobule tontu bi mooy déedéet dagan ñu delloo leen ndokkeel boobule ngir delloo leen ndokkeel boobule dëppoo la ak gërëm ci ñoom la ñu nekk bu nekkee nag doomu aadama ñëw na fekk moom du jullit mu wax ñu maasàllaa ci 31 décembre bi yal na yàlla dafa leen jàmm ci at bi lan lañ koy tontu duñ koy tontu ni lii nekkut suñu feet ñun amaa nag ñaan biñ ma ñaanal loolu dees koy delloo waaye ndokkeel bi nag dees koy delloo ngir loolu nekkut ñun suñu feet mbokk yi dafa war ñu nekk ñu tedd bu dul loolu comme la yàlla wax ci ñoom waddu law tudihinu fayudihinuun dinañ bëgg ñoom mbokkaalikat yi ngeen dëppoog ñoom ci lenn la ñu nekk ci ay wax ci ay jëf ñu daal di nooyi ànd ak yeen ci lenn.